dama ni liggéeyu Cheikh El Hadj Omar doy na rek nga xool Seydi El Hadj Malick ni kii taalibi Cheikh El Hadj Omar la loolu rek doy na. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalif général Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour nuyu mbokkam mu tedd mu baax mi Cerno Mouhamadul Bachiru Taal xalifa maam Cheikh El Hadj Omar waaye noonu la ñuy nuyoo itam Cerno Cheikh Ahmed Tijani Bah ca Medina Gunaas waaye noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yépp kenn ku nekk ñu jox la sa wàccuwaay ñaanal la wér ak wérle fan wu gudd ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu dellu siwaat rek ci Wilane TV fas yéene barkeeluwaat ci waxtaan tuuti ci nitu yàlla bu rëy bu mag boobu muy Mawlana Cheikh El Hadj Omar al Fuutiyu radiyallahu taala anhu nitu yàlla boobu nga xam ni mën nañuy waxtaan ci moom ba bis penc te may yi ko yàlla may du jeex moom Cheikh El Hadj Omar waaye mën nañuy waxtaane xam-xamam ba bis penc te xam-xam bi du jeex Cheikh El Hadj Omar mën nañuy waxtaane jihaad ji ba bis penc te jihaatam ji ak nim ko doxale ak réew yi mu ubbi ak buur yi mu dugal ci diine lislaam du jeex waaye mën nañuy waxtaane itam wilaaya Cheikh El Hadj Omar mën nañ ci waxtaan ndax damay wax ni Cheikh El Hadj Omar wilaayam waxuma la dafa jaaxal nit ordinaire yi waaye dafa jaaxal ñi yàlla may wilaaya Cheikh El Hadj Omar wilaayam daf leen jaaxal moo tax man moom laa tuddee ci xalifa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane yi fii ci dendu Afrique moom laa tuddee xalifatul xulafa Cheikh El Hadj Omar moom laa tuddee xalifatul xulafa lu tax ma tuddee ko xalifatul xulafa Cheikh El Hadj Omar damay wax ni ku mu dimbalewul dimbale na sa wayjur ci wàllu baatin même su la joxul dara wax na la lu dalal sa xel moom Cheikh El Hadj Omar loolu la ko yàlla mayoon diine itam jaral ko lu mu jaralul kenn moom Cheikh El Hadj Omar diine jaral ko lu mu jaralul kenn lu tax ma wax loolu soo Cheikh El Hadj Omar njabootam yi toujours ma wax la ko Wilane mooy sëriñ bi nga xam ne njabootam yi xoola danoo tasaaroo partout ci Afrique ba génn Afrique bariwul réew mooy dem te doo fa fekk doomu Cheikh El Hadj Omar bariwul réew mooy dem te doo fa fekk sëtu Cheikh El Hadj Omar lu tax diine rek ko jaraloon noonu dafa daan dem ci dëkk loo taabe leen xam nga loo taabe mooy waxanteeg ñoom naxanteeg ñoom pour ñu dugg ci diine l'islam bu ñu duggee ci diine l'islam mu jàngal leen l'islam bàyyi leen ñu continuer jaamu yàlla mu wéy yenn saa mu dem ci dëkk loo taabe leen pour ñu dugg ci l'islam ñu bañ mais mu xeex ak ñoom na ko yonent bi daan defe dugal leen ci diine su xeexee ak ñoom ba dugal leen ci diine nag bañ wan leen gannaaw continuer mission am gaa yi tubbi day jël doomam bàyyi fa ne ko sarax naa la yàlla toog fi di leen jàngal diine di leen xamal diine laayante biir ak ñoom ci wàllu diine
toogal foofu jox naa la yàlla nañ daje ëllëg ca pencum yàlla ma xoola ak doom laa wax doom ni mu neexee ci xol mais yàllaa ko gënal doom ji yow it yonent bi ko gënal doomam l'islam taxaw moo ko gënal doomam moom Cheikh Al Hadj Omar moo tax sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu di ko xool ba yàgg mu ni kii daal mooy abo diini nag wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysa al ilahu anhu radiya mu ni Cheikh Al Hadj Omar boo koy xool abu diini kii mooy baayu diine diine su doon am baay Cheikh Al Hadj Omar mooy baayu diine lu tax mu tuddee ko baayu diine nag waaye moo doon xeexal diine l'islam bi diine ji tumranke bada a diinu gariba wa sa yahudu gariba kama bada a gariba fa tuuba lil xuraba bi diine tumranke amatul doole Cheikh Al Hadj Omar a taxaw pour mu am doole ci jihaad ji yow tamit moo tax sëñ Babacar ne abo diini mooy baayu diine wa taqwa booy seet ku ragal yàlla wala booy seet jëmmi ragal yàlla ji ba egsi ci Cheikh Al Hadj Omar téyel ci loxoom ni góor gii moo ragal yàlla subhanahu wa taala salaam fay na de abu diini wa taqwa mu ni kii mooy baayu diine wa taqwa mooy baayu wa taqwa mooy baayu itam ragal yàlla Cheikh Al Hadj Omar ku nekkoon ak moom def na ci yow ragal yàlla wal huda Cheikh Al Hadj Omar kii moo jub di jubale mu ni Cheikh Al Hadj Omar boo koy xool walam yarda maa laysa al ali anhu radiya walam yarda maa laysa al ali anhu radiya mu ni gis nga Cheikh Al Hadj Omar dara du ko kontaan loo lu dul lu kontaan loo yàlla lépp loo xam ni yàlla gërëm na ko Cheikh Al Hadj Omar dafa gërëm loolu lépp loo xam ni yàlla gërëmu ko Cheikh Al Hadj Omar du gërëm loolu moom Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu taala anhu kooku nag moom Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu taala anhu liggéeyam fépp la àgg jóge na fii Sénégal mokkal ko ba mu mokk rumbax ci tariqa Sayyidi Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu dama ni liggéeyu Cheikh Al Hadj Omar doy na rek nga xool Seydi El Hadji Malick ni kii taalibi Cheikh Al Hadj Omar la loolu rek doy na sëkk damay wax ni Cheikh Al Hadj Omar ëllëg yowmal qiyaam bu taxawoon am benn taalibe ñu ni taalibe bi kan la ñu ni Seydi El Hadji Malick am na ndam ah am na ndam yow tamit am na ndam yàlla dimbali ko nag moom Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu taala anhu nu mu dimbaleewul nitu yàlla yu bare xoola dafa teel a mokkal téere yàlla bi balaa muy am juróom-ñetti at fekk na mu mokkal alquran balaa muy am ñaar fukki at fekk na mbooleem lu doomu soxna di peeg ci lu ñuy bind Cheikh Al Hadj Omar peeg na ko radiyallahu taala anhu mu commencé nag wër nitu yàlla yi wër nitu yàlla yi fu ne mu dem fa te loolu mooy baaxu nitu yàlla yi ba yàlla dajale koog góor gi Abdul Karim Diallo an Naaxili kooku ko may wirdu Tijaan te ci joxoñu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wala gis nga Cheikh Al Hadj Omar su ko neexee sax mu ni yonent bi man mooy sama sëriñ ci tariqa Tijaan xam nga lu tax parce que moom dafa waxoon yonent bi dafa bëgg a wut tariqa boppam tuddee ko tariqatul umariya yonent bi ni ko boo ko defee di nga am mbooloo te am nga xam-xam bi waaye du am garanti boo ko defee du am garanti tariqa bi ma doon garanti ci mujj jamono garanti naa ko ba noppi muy tariqa Sayyidi Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu demal nga nekk ca taalibe
ñii ni déet yonent bi dafa ko nii tarixa yi ma doon garanti naa leen ba noppi jàpp ci benn demal nga dugg ci benn ci tarixa yi ma garanti nga nekk ca bi ko yonent bi waxee loolu mu ni yonent bi tànnal ma comme yaa garanti tarixa yi te tarixa yi nga garanti bare na te xam nga bi féete kaw tànnal ma mu ne ko tànnal naa la tariqa Seydi Ahmed Tijani Cherif kon looloo tax man la Cheikh El Hadj Omar su ko neexee mu ni man Abdul Karim Diallo moom may tariqa bi mais dugaluma ci yonent bi ma ci dugal su ko neexee mu ni Cheikh Mouhamadul Ghali ci moom laa tarbiya waaye tarbiya wu ma yonent bi moo ma ci dugal parce que yonent bee ko jox tariqa bi waaye donte mbir mi il faut mu am fu mu jaar looloo tax mu dem ci góor gi Abdul Karim Diallo nitu yàlla bu mag boobu mu jox ko tariqa bi mu jóge fa nag liggéey bu réem bi mu liggéey ak tukkeem yu yaatu yi mu tukki moom Mawlana Cheikh Al Hadj Omar ba dem xaramayni sharifayni daja faak Cheikh Mouhamadul Ghali al Sharif radiyallahu taala anhu kooku nga xam ni nag mën naa ni su ma yeboo mani moo nekkoon bara droit wu Seydi Cheikh Ahmed Tijani Cherif radiyallahu taala anhu su ma neexee mani kooku moo sësoon rek ci Seydi Cheikh Ahmed Tijani Cherif radiyallahu taala anhu fekke lu bare ci Mawlana Cheikh radiyallahu taala anhu Mawlana Cheikh wax ko lu bare ci tariqa Tijan jëflanteeg moom ci lu bare ci tariqa Tijan Cheikh El Hadj Omar nag bi mu demee kooku la dajel bi mu dajeeg moom nekk naag moom ñetti at yoo xam ni teqali ko wuñu juróom-benni weer madinatul munawwara juróom-benni weer makkatul mukarrama mu nekk ak moom di defaru ci moom di defaru ci moom di defaru ci moom di defaru ci moom ba yàlla jox ko la nga xam ni képp kun ko jox amatoo ku la féete kaw mooy lan mooy mbuuti sekkarey tariqa Tijaan mu dem ba nekk xalifa Seydi Cheikh Ahmed Tijani Cherif radiyallahu taala anhu mu xëy rek sëriñ bi woo ko ni ko Seydina nee na Seydina Cheikh anta min xulafaihi la min muqaddamihi kooku loolu cër mënu ko weesu mu téye ko nag téyeen bu rafet ba xëy teqalikook sëriñ bi dellu siwaat fii indil ñu sëriñ bu rëy boobu tasaare ko nag sharqan wa xarban wa shimalan wa ganuban moom Cheikh Al Hadj Omar moo tax damay wax ni Cheikh Al Hadj Omar xam ko rek doy na liggéeyu ndey waaw xam turu Cheikh Al Hadj Omar doy na liggéeyu ndey sopp Cheikh Al Hadj Omar al Fuutiyu doy na liggéeyu ndey jàpp ci calala Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu taala anhu doy na liggéeyu ndey kooku nag ku ko am wax dëgg yàlla xam ni am nga nitu yàlla bu rëy nitu yàlla boo xam ni ci jamonoom réew yi nga xam ni fa lañ doon tiitaroo xam ak xam-xam ak ràññee Cheikh Al Hadj Omar dem na fa jaaxal leen der bu ñuul dem Kaahira Égypte jommal leen Misra ci xam-xam booba yombul yow tamit ndax booba réew yëpp foofu la ñuy gàgganti ko Cheikh Al Hadj Omar dem fa ñu téye ko tisbaar ba tàkkusaan di ko laaj luñ ko laaj mu tontu mujj ñu jaaxle loxo dem gimiñ ñu ni ko xanaa dëkk bi nga dëkk ku mel ni sa baay yeewoowu fa mu ni aha kay am na ñu baax ni sama baay baaxee waaye nag jigéen ju mel ni sama wayjur wu jigéen moo barewul foofu itam nga xam ne wayjur am na solo ci doom rawatina wayjur wu jigéen rawatina wayjur wu jigéen kooku mooy Mawlana Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu taala anhu ñu ngi ñaan yàlla yokk leeram yàlla itam taas na ci ay barkeem ci barke yonent bi
alayhi salaatu wassalaam waaye ñu ngi ñaan xalifaam bu tedd bi di Thierno Mouhamadul Bachiru Tall yal na ko fi yàlla yàggal mu ànd ak wér ak xaadimu hadratul umariya muy kan Thierno Madani ak mboolem njabootu Cheikh Al Hadj Omar radiallahu taala anhu ndax ñun ñoom la ñuy tiitaroo ñun ñoom la ñuy tiitaroo ñun ñoom la ñuy sagoo ndax nag neexul ba neexul seen maam liggéeyal na diine lislaam neexul ba neexul seen maam liggéeyal na tariqa tijaan waaye neexul ba neexul seen maam liggéeyal na Sénégal waaye neexul ba neexul seen maam liggéeyal na Afrique kon yàlla na yàlla taas ci barke Cheikh El Hadj Omar te yàlla may ñu barke Cheikh El Hadj Omar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu